asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nga xam ne ñoo may faral di teewlu ci réew mi ak ci bitim réew maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara mu mel ne garab yi nga xam ne moom lañ leen daan indil ñu baree bare bi doon wax naan defar ci yu bari suñu borom dogal na def nañ ci yu baree bare insha allahu rabbi yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk di waaru Kees wala di waaru Ndakaaru wala fii ba bitim réew man ngeen koo amee garab loo ko xam ne nag dafay indi wërsëg maanaam loo xam ne dafay indi wërsëg ñu liggéey ko ci tur wi ñuy wax allahu karim rasaax ak waaqaa ak yaasin ñu liggéey ko ci allahu xayul xayum muy lu doy waar lool loo xam ne mooy am wàllu dunya nag ñu baree bari xam nañ ne moo jàpp 174 mooy xayul xayum gi xayul xayum nag nekk arab bu doy waar boo xam ne dañ koo liggéey ci garab gii ci wàllu wërsëg bi daal ci boole ahamul saqun araxul yasul muy 644 muy allahu karim rasaax muy yàlla suñu borom ba noppi maanaam tàggat suñu borom ñaan ci suñu borom loo xam ne mooy tax wërsëg boobu mën a gaaw loola nag lii lañ dem ci indil muy lu ama am solo loo xam ne dafa ànd ak ay sunguf yoo xam ne sunguf yu doy waar la muy juróom-ñaari sunguf yoo xam ne bu nekk bokkul fa mu jógee yoo xam ne mën su koo tudd waaye nag képp koo xam ne amee nga ne sang gii ci kàttanu saa borom lépp loo xam ne yaa ngi koy yaakaar dañ jot insha allahu rabbi te boo ko sangatoo insha allahu rabbi suñu borom dina la may wërsëg tey suñu borom dina la ubbi ndax wërsëg damay wax ne képp koo xam ne dafa la da kaay ma defar la loo xam ne maanaam lay may wërsëg da nga koy xool jëmmam ba pare bu fekkee ne xooloo ko gisoo mu am wërsëg xamal ne kooka la bi def wérul yéen ñi nga xam ne nag yàgg ngeen maa xam ngeen ne man ci lu wér laay dox jërë ngeen jëf képp ku ko yittewoo nag wala nga yittewoo seetu gi nga xam ne mooy seetu qiraatu kaf fi da ngeen jël numéro yooyu insha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu